di nuyu wa Kaolack yépp nag, di nuyu wa Kaolack yépp. Jërëjëf, kontaan nañu. Kontaan nañu trop ci tertu bi. Xam naa ni mbir mi suñ ko jàppee nii mun nañ fi nekk ba minuit, te du dara dul cofeel gi nga xam ne waa Kaolack am nañ ko siñ mu. Ñu leen di fédéré ni delloo nañ leen cofeel googu. Di leen ma saw, di leen ma saw bu baax a baax a baax, ndax toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na, waaye ñi ngi jéggalu ñëpp di leen masaw. Di leen wax ni li ñu dal nag lépp mi ngi ni dugg rek ci jafe-jafe démarrage campagne bi. Ñu wax leen ni depuis Dakar la mbir mi xaw a jaxasoo, ba tax heure bi ñu foroon yegsi jotuñu fee yegsi heure boobu. Loolu nag xaw naa jaxase déroulement campagne bi, ñu ngi leen di jéggalu. Di jéggalu suñu mbokk waa presse bi, ndax suba ba léegi ñoom it ñi nga woon Dakaru, te jafe-jafe yi ñu dab moo dal seen kaw, ba defe naa ñoom ñi ngi doog a yegsi. Di gërëm ñëpp seen teewaay. Damay wax ni ñoo ngi egsi Kaolack booru presque 3 heures. Biñ ñëwee dem nañu ziare ji, di gërëm kilifa diine dëkk bi yépp. Nañ ko bëggee woon jotuñu koo defee noonu parce que jamono campagne électorale moo xat. Waaye ñu ngi gërëm waa Medina Baye nga xam ne teral nañ ñu. Kilifa gu mag gi recevoir ñu, déglu ñu, ñaanal ñu. Amoon nañu yéene dem ci yeneen kilifa diine yépp, waaye temps bi ñu dugg wala heure bi ñu dugg Kaolack moo ñu permettre loon ñu def loolu. Waaye ñu ngi leen di jottali suñu nuyoo ak suñuy ziar, te bu soobee yàlla bu ñuy dellusiwaat war a romb Kaolack pour continuer leen étape bi, incha allah dinañ leen ziar yi. Bi ñu weesoo loolu dugg nañ ci dëkk bi def caravane. Li ñu dégg fi ñu jaar ñëpp nit ñi génn nañu massivement comme nit ñi def fépp rek ci Sénégal ak ci diaspora bi. Gannaaw bi ñu génnee message bi gën a bëri li mu dellu si mooy dafa jot ñu raser système bi. Message bi gën a bëri bi ñu jógee Medina Baye def tour bi ba ni ñu duggee marché bi, yéen ñëpp gis ngeen engouement populaire bi mu àndal. Waaye li ma ci gën a frappé mooy discours bi ëpp li muy dellu si mooy dafa jot ñu changé, ñu raser, ñu jëlee fi système bi. Kon dama naan ñun PASTEF, ñun coalition Sonko 2019, suñu première victoire am nañ ko dèjà. Parce que bañuy door ci politique, bañuy door ci politique, la ñu dugaloon ci politique mooy fexe ba ubbi bëtu sénégalais yi pour ñu comprendre ni problème mu nit lañu am, waaye problème mu système lañu am. Fii rek ñu ngi bàyyi système bi ni mu mel, di changé nit ki nekk ci bopp système bi. Yàlla xam ne du ñu am résultat parce que système bi bon na bonaay boo xam ne ab yeneen sax boo ko tegoon ci bopp système bi boo moytul mu suux. Kon suñu première bataille mooy fexe woon ba yéen ñii ne fi, yéen suñuy frère, yéen suñuy sœur, yéen suñuy yaay ak suñuy papa, yéen suñuy kilifa diine, yéen ñëpp ngeen am gis-gis boobu. Xam ni nag ndekete système bi fi nekk 1960 ba léegi mennum système bi la, waaye am ay xarkanam yu wute. Bu ko defee soo wëlbati rek gis ni li fi newoon moo fi nekkat wala lu ko yées. Problème boobu nag moo tax sénégalais yi mel ni ñoo ngi changé ay nit, waaye tey la waalo gën a aay. Moo tax ñun dañu ne
dafa doy ñu arrêté alternance, il nous faut une alternative.